الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وأكملهم وأحسنهم خلقا وخلقا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صدق إمام البشيري حيث قال: محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم وبهم إلى يوم المحشر. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجروب الشباب دار عمر بن الخطاب ما ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam santam. tey de altine ñu fas yéene ñëw continuer yéen ci darsu yi ci téere bii nga xam ne mooy Seydul Qalbi, Baay Ñas radiyallahu anhu bind ko di woy soppeem bi mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te Baay Ñas radiyallahu anhu nee na tagg keneen ku duhul yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ay nar la ak toroxtaane. bépp tagg boo xam ne ñu ngi koy tagg rek ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy dajale. wa madhu siwal haadil muqaffa madallatun wa maynun fa kullul madhi fihi mujammaa sallallahu alayhi wa sallam. waaye ba léegi rek dañu di nekk ci li nga xam ne mooy xarful jiim, muy jamaata wajudan haybatan wa jalala wa absartu min da bahjatan wa jamala. waaye boo fàttali ko rek bi may xeewal ci darsu bii passé ñu ngi xeewaloon ci Baay Ñas radiyallahu anhu fi mu waxee naan léeg-léeg maa ngi Kaolack, beneen yoon maa ngi Yoof ca Dakar, waaye yeneen jamono tamit maa ngi ca Paris. dégg nga Paris ko nga xam ne mooy kër ak kàccoor yi, waaye ñooñu nga xam ne dañoo tayal ci jaamu yàlla. kon Baay Ñas radiyallahu anhu dina lim ay dëkk yu bari, waaye dëkk yooyu yëpp taxut koo jóg. li ko tax a jóg mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatal Mukarrama, parce que moom waxoon na ko ne ilayka wa illaa fa rakaibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwama. bu fekkee ne yaa ngi fàttali ko rek ci xarful alif muy atayfun sara, bàyyi nee na gawar gu ma mën a takk rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa jëm. su ma takkee gawar te jëmuma ci yonent yàlla Muhammad rek gawar yi duñ dox sallallahu alayhi wa sallam. kon dëkk yi nga xam ne mu ngi koy lim yépp ngay dégg dina ko lim, xamal ne taxul koo jóg. li ko tax a jóg mooy Makkatal Mukarrama, waaye dëkk yooyu daf faa jaar rek. moo tax mu ne bi Kawlaxa tawran aw bi Yoofin wa marratan bi baarisa daaril faasiqiin al kusaala. moo tax bàyyi na bi Baljika yawman summa yawman tajawwulan bi gaaxiratin abqi hunaaka jamaala. bàyyi na bi Baljika maa ngi ca Belgique, mooy Belgique, yawman ab bis, summa yawman topp ab bis tajawwulan may aji windeelu bi xaaxiratin ca xaaxira mooy Masra, abqi may sàkku hunaaka foofa noona ca xaaxira jamaalan jamaal Abdu Nasir. wala nga ne bi Baljika maa ngi ca Belgique yawman ab jamono, summa yawman topp beneen jamono tajawwulan may aji windeelu bi xaaxiratin ca xaaxirate mooy Masra, abqi may sàkku hunaaka ca foofa mooy Égypte jamaalan jamaal Abdu Nasir. jamaalan gi du firi taar, waaye jamaal Abdu Nasir jamono boobu moo duxoon président wu Égypte, waaye xaritu Baay Ñas radiyallahu anhu loolu. te dégg nañ ne moom waalidi rek la daan xooyee Baay, mooy suma way jur. kon dégg nga de Baay nee na kon su léeg-léeg maa ngi Qaahira, waaye nag Qaahira googu Jamal Abdu Nasir dégg nga de laa fay sàkku. waaye kon jaaruwaay yëpp muy wax muy Belgique ak Qaahira gi yëpp xam ne taxu koo jóg, waaye daal li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi na li Abdil Malik al Qarmi qad jitu mawhinan wa ma londunan abghi fa habha xayaala. mooy li Abdil Maliki ñeexal na Abdul Malik, wala li Abdul Malik maa ngi ca Abdul Malik alqarmi kade sang. xat jiitu dikk naa fa nag mawhinan ci njël, ci waxtu njël wala waxtu guddi. borom daalee waxoon na ne wala ruba bakiyatin shajanni mawhinan nagamatuha fawqa alqadibil amladi. kon mawhin mooy firi njël, wala nga ne mawhinan ci digg guddi. kon maa ngi ci Abdul Malik mi nga xam ne sang la, waaye nag jamono mu fay dikke ci digg guddi la. waaye nag wama London de London ca Angleterre ab xiim ma koy sàkku fa habha na nga jàppee London sax xayaalan muy ay ceneer. yaa ngi dégg, jàppal na sax London amul. Abdul Malik sang la, ku baax la woon. Baay Ñas radiyallahu anhu ne dikkal naa ko ci digg guddi. xam naa Abdul Malik ca réewum London la nekk, waaye yow sax jàppal na London xamul, taxut maa jóg. waaye li ma tax a jóg rek mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi na bi Bayruuta anhu siina bi sharq qaadiman rasula ilahi al arshi wa huwa taala. bi Bayruuta maa ngi ca Bayrut anhu maa ngi jublu nag ak siina siin bi sharq ca penku ba qaadiman mbir moom ma di aji lëggéeyal rasula ilahi al arshi yenentu
yàllaay arash kon mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxuwa moom yàlla moom taala aji kawe la mu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na karashi biha xallaftu ahla mawadati hum nasaru diina nabii fi ala nee na karashi réew mu ñuy wax karashi mooy Hind ak Pakistan biha ca karashi nag xallaftu laa bàyyee ahla mawadati ñoom sama cofeel ñu ma bëgg ñoo fa nekk te hum ñoom nasaru dimbale nañ diina nabi diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi aalan ci jëf kon jëf moo gën a am doole waaye waa Karachi dama faa bàyyi samay soppe dégg nga waaye ñoom waa Karachi ñoo ñi nga xam ne ñooy dimbale diina yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci jëf lañ koy dégg nga dimbale sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na qad ixtasamu bil xabli muhammadin kibaaran wa atfaalan nissan wa rijaala bàyyi na qad ixtasamu ñoom de jàpp nañ waa Karachi bil xabli ca buum nga buum gaan la xabli muhammadin mooy buum ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kibaaran moo xam mag la wa atfaalan ak i xale nissan ay jigéen wa rijaala ak i góor ñoom ñëpp a jàpp ci buum ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ni ma la ko waxee woon rek dëkk yi nga dégg bàyyi ñu di ko lim muy Belgique Qahira London Beyrouth Siin Karachi dégg nga de yooyu yëpp taxut koo jóg waaye daal dëgg li ko tax a jóg mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilayka wa illa farakaayibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwama kon su ko defee rek ñu daal di yeewal foofu in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu